mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool ci xibaaru météo yi ci commencé ay bis bi fi ñuy tàmbalee mooy kat ñi ngi yaakaar ay taw ñu ngi koy yaakaar ci penku réew mi mën a dugg ba ci réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg loolu nag ànd nag tàngaay boo xam wàññeeku na bu baax boo leen xoolee li ñu leen di wan nii tàngaay bi na wàññeeku ci digg réew mi ak bët saalum réew mi par rapport ak li ñu amoon ci semaine bee passé ñu xool na nataal niir yooyu nu mu tëddee daanaka boo leen xoolee niir yi commencé naa dugg ci guddi gi dugg ci côté Mali ak Guinée daal di mën a laal côté ci région de Kédougou mën a laal tamit suba ci digg réew mi ba ci côté bët saalum réew mi tàngaay bi nag comme ni ma ko waxee ngelaw li nga xam ne da doon upp jóge ci Sahara bi wàññeeku na bu baax looloo waral tàngaay bëccëg bi xaw a wàññeeku ñu xool nag nu muy xaar tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ci wàllu tàngaayu guddi gi ba tey fan yi ñu ngi koy yëg bu baax Ndakaaru parce que ñaar fukki degré juróom lay am ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Mbuur Thiès day mooy xaw a tane tuuti parce que na am ñaar fukki degré ñaar ci guddi gi ñaar fukki degré ñeent ñu am ko fële ca Ndar ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Louga bët Saalum ñaar fukki degré juróom la ñu am ci gox-goxaan yu bëri ak ay taw yoo xam ñu ngi koy xaar ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ba côté Saalum bi foofu nañ fa xaar ay taw yu xaw a yem tey ci guddi jëm ci ëllëg taw yooyu sax nañ ko commencé ci penku bi Matam ak Bakel tey ci guddi jëm ci guddi ci fajar gi ak Tambacounda tam nañ fay xaar ay taw Kédougou nañ fay xaar ay taw ak tàngaay woo xam wàññeeku na ci guddi gi parce que Kédougou ñaar fukki degré ñett lay am tàngaay guddi gi daal fa muy gën a fese mooy Matam na am ñaar fukki degré juróom-ñett ak ñaar fukki degré juróom-ñaar fële ci Bakel ak asamaan soo xam ne dina nis lool ci bët gànnaar bi ak sowu réew mi ay niir yoo xam ne takku nañ ko am ci guddi gi diggante Ndakaaru Diourbel Linguère Podor ba côté Ndar foofu niir yu takku la ñu am ci guddi gi bi nee ba ci fajar gi jëm ci bëccëg bi ñu xool lan la ñuy xaar taw yooyu nga xam amoon nañ ko ci penku réew mi diggante Matam Bakel dina wàlli dugg ci réew mi diggante Matam Tambacounda Kédougou foofu nañ fay xaar ay taw digg réew mi tam nañ fay xaar ay taw suba ci bëccëg gi ci suba gi jëm ci ngoon diggante Linguère Kaffrine ba côté Diourbel mën a wàlli ba côté Fatick Kaolack diggante Casamance tam ñu ngi fay xaar ay taw ci ëllëg bi diggante Kolda Ziguinchor ba fële ca Sédhiou digg réew mi tam nañ fay xaar ay taw ci penku réew mi ak asamaan su niis Ndakaaru mën nañ fa am ay taw donc ci bëccëg bi mais li ñuy gën a ràññeel rek mooy Ndakaaru mooy gën a néew tàngaay ci bëccëg bi ndax na am ñaar fukki degré juróom-ñett am nañ ko am fële ca Ndar ak asamaan soo xam dina niis lool diggante Ndar ak Podor fanweer degré juróom-ñeent sax la ñu am fële ca Podor te asamaan niis na tàngaay bi tam wàññeeku na foofu ci Podor bu ñu demee ba ci Linguère tamit ndax fi xaar ay taw yu xaw a yem ak fanweer degré juróom-ñett Matam am fanweer degré juróom-benn ak ay taw yu ñuy xaar Bakel fanweer degré juróom-ñaar ak ci digg réew mi ñu am fanweer degré ñeent ak fanweer degré juróom-ñett donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay wàññeeku na bu baax ci digg réew mi ak côté bët saalum réew mi ak ay taw yoo xam ñu ngi koy xaar ci digg réew mi ba commencé ci penk bi mën a wàll ba suba ci côté Thiès ak côté Mbour ak ay gox-goxaan yu bëri yoo xam mën nañ fa am asamaan su niis ak pareen say ñu am fay taw lu mel ni Ndakaaru donc loolu lañ leen indiloon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam